suñu borom day wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma digal naa leen ngeen di dépasser seen alal ji ma leen wërsëgal ci sama yoon yi man yàlla tama tax balaa dee dikk ndax nee na kat lu ci waay def ba dee dikk da nga ko xeeb waaye lu ci waay defutoon ba dee dikk da nga ko rëccu daan ne jëmmi nag dépasser sa alal ci yoonu yàlla suñu borom wàcceelu ko kenn nee na ki néewle ak ki barile laa ci yemale daan ne ki barile na koy defee ni mu amee ki néewle it na koy defee ni mu mane képp waaye ñëpp laa ko yéene lu yunfix su saxati min saxatihi wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfix mimma aatihi llah laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha sayaj'alu llahu ba'da usrin yusra gis nga yoo xam ne day ndigal loo xam ne yàlla da ko digal ku dib julit bàyyiwul ko néewle bàyyiwul ko bari leen ndax kenn ku ne na nga ko mën a digale na la ko ni gis nga sax ni mu wax nee naa nag li ma ci denc ci aw yiw ñeel leen ak njariñ seytaane yéenewu leen ko waaw moo tax mu ne as seytaanu moom ya'idukumul faqra li mu leen di wax saa su ne mooy bu ngeen toppee dépasse bii ci da ngeen di pauvre da ngeen di ñàkk de loolu lay dugal sa xel nee na loolu lay dugal sa xel loolu leen di gëmloo philosophe boobu daa gars yi ku leen topp dootoo am dara nee na wa ya'murukum bil fahsha moo tax da leen di digal nay alors fahsha googu al buxlu lay firi foofu ndax day bokk ci baat yi suppi ko am prix ci barab yi nii ne mu ni donte fahsha day firi ñaaw ñaaw day firi ñaaw ñaaw di am na fi ñu firee zina am firee nangam mais fii mën na fee firi ak nay ahlu mufassiroon yi ñi ci ëpp loo leen d'accord dañu foofu day def ci yow philosophe nayal ndax ku la teree joxe rek ma nga lay nayloo al buxlu wallaahu moo tax mu ni moom kat ya'murukum bil fahsha waaye wallaahu man yàlla mi leen koy defloo ya'idukum maghfira dama leen a yéen ak njéggal man minhu gu tukkee ci man waaye wa fadla li tax ma leen di digal ngeen dépassé seen alal ci yoonu yàlla dama leen a yéen a ngëneel tam wallaahu waasi'un alim man yàlla mi nga xam ne maa daj fépp xam lépp su ma leen ko waxee ngeen war koo gëm nga gis na kon dimension bu njëkk bi mooy day ndigal boo xam ne yàlla da koo digal jullit ñëpp ngir nuy dépassé seen alal ci yoonu yàlla ngir yéene nu yiw nu ci dencal ngir yéene nu njëriñ li mu ci dencal waaye li ci gën a yéemeeti oustaz mooy suñu borom ci wàccuwaay bi da koo boole ci sifaatu taqwa xam nga lislaam di ci féete kaw mooy ragal yàlla loolu moo tax sax jikkoy ragal yàlla ku la ko ëppale moo la gën fuuf moo tax mu ne inna akramakum indallahi atqakum gis nga ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ci man jëmmi ragal yàlla moomu nag ay comportement la ay mandarga la sunu borom saa yu tuddee way ragal yàlla yi ci alxuraan daada ñi ñooy ñi gën ci sama jaam ñi loolu tax sax ñu xam ni dépasse sa àll ci yoonu yàlla amul lu ko ëpp na saa yu yàlla tuddee way ragal yàlla ñi ci alxuraan bu leen di définir waaw ca nan taxawee du wane seeni melo da cay boole ñu mën a dépassé seen alal lañ ci yoonu yàlla nga xam ne da ko ciy dugalaale waaw te loolu ci ay yu bari waaw tabarakallah defe naa ne damaa xamatul suuratu tawba la wala yu demee noonu am na fa suñu borom subhanahu wa taala di wax naan allazina amanu xam nga kon léegi ñi gëm dugg nañu wa haajaru wa jaahadu fi sabilillah bi amwaali wa anfusihim waaw xam nga daane ahsanu darajatan indallah wa ulaa'ika humul faa'izuun teg ca yubassiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin gis nga wa jannatin lahum fiha kon mbégte maa ngay ñëw foofu na'iimun muqiim gis nga ten fa war la sina amanu rek daane wa haajaru wa jaahadu fi sabilillah bi amwaalihim wa anfusihim waaw daane ahsanu darajatan indallah teg ñoo gën a rëy daraja fii fi man yàlla wax nga dëgg wa ulaa'ika humul faa'izuun ñu taxe lañ yubassiruhum rabbuhum raw nanu ba pare tekkee yubassiruhum rabbuhum seen borom dana leen bégale bi rahmatin minhu yërmande ju bàyyi ko ci moom waaye wa ridwaanin ak ngërëmam wa jannaatin ak ay àjjana lahum fiihaa na'iimun muqiim yoo xam ne dañ fay sax dafa xewlu na'iim muqiim la ju taxawal la xaalidiina fiihaa abadan janat wax nga dëgg de inna allaaha indahu ajrun aziim wallaay te xoolal ngir nga xam ne dafa bokk ci sifaatu taqwa ndax wa ahlu taqwa ñooy ahlul maqaamaat yi indallah ñi gën a kawe boo demee ko suuratu Baqara xoolal bi suñu borom tàmbalee rek première aaya présenté téere bi alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin ñu ne ko ñuy ñooñu mu ne allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun gis nga téere baa ngoog amul sikk ci ne njub la ñeel ñi ragal yàlla mu mel dañ ne ko ñooñooy ñam mu ne gaa ñi gëm ci kumpa ba noppi di taxawal julli tey dépassé seen alal ci yoonu yàlla tama tax ñooñooy almuttaqiin te foofu dafa def sax tartib bu garaaw ci alxuraan pour nga xam ne yaay andi nga thème bu garaaw muy dépassé sa alal ci yoonu yàlla gis nga alxuraan ni muy defee ni dafa jógee ci suuf jëm ci kaw bi muy njëkk définir ahlu taqwa muy way ragal yàlla ñi dafa mel dafa def dépassé sa alal ci yoonu yàlla mu taxaw troisième position xam nga allaziina yu'minuuna bil ghaybi muy gëm kumpa muy pee wa yuqiimuuna salaata julli di 2 wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun dépasse sa alal ci yoonu yàlla muy infaq mu def ko 3 daal di dox tuuti daal di koy indi deuxième position mi ngi xam nga mi ngi avancé daal dellu siwaat
jële ko troisième andi ko deuxième daan ni laysal birru an tuwallu wujuhakum xibalal mashriqi wal maghrib walakinil birru man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi zawil khurbi wal yatami wal masakin wa ibnas sabil was sa'ilin wa fi riqab wa aqama as-salat wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim isa hadu was sabirina fil bahsa'i wad dara wa hina al bahs ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun al muttaqun ñëwaat na daaj boo ko def firi nag taxawaa dugg gis nga nag boo ko def firi pour nga dégg ko mu gaaw ñëkk la firi baat yu mujj yi ulaayka hum allaziina sadaqu gaa yu dëggu yi wa ulaayka humul muttaquun ñooy ñu ragal yàlla ñi ñooy ñan mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo baax nag bu leen defee ni mooy jublu penkook sow daane mandargay bokk ci ñi ragal yàlla tiim ci jaam ñi ñan la mu ne première mooy ñi nga xam ne dañoo gëm xam nga gëm ñëw na mooy man amana billahi lim tudd lépp nag ci suratul iman la bokk benn ponk la man amana billahi wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin gëm yàlla gëm yonente yi gëm téere yi gëm bis penc loolu lépp ci sarti ngëm la bokk ndax gëm juróom benn ponk yooyu la ak gëm dogal kon benn point ngay wax bu mu ca teg wa aatal maala ala hubbihi xam nga fële wa yuqiimoona salaat moo jiitu woon fii ne dañuy wa aatal maala doog wax wa aqaama salaat waaw kon gis nga da koo jëlee troisième position gis naa li nga wax andi ko deuxième position sew la ci alxuraan kon gis nga bii mu njëkk a présenté infaax dara jaam ci biir taqwa ragal yàlla da ko andi troisième position daal di ñëwaat andi ko deuxième position nga xam ne iman day ñëw rek mu ni infaax ci topp kese waaye def na leneen ñu jàll tuuti mu def ko première mu dellu soir moom alxuraan daa ne infaax nangoo dépassé sa ala ci yoonu yàlla sax boo ñëwee ci mandarga yi ragal yàlla mooy pay képp ku la ci man moo la gën a ragal yàlla